xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Peuz 221 HD ginnaaw bu waa brigade de recherche bu Kër Massar démantelé akub réseau góor jigéen ci bi nga xam ne ñi ci gën a xam du kenn ku dul Pape Cheikh Diallo ak kii di Djiby Dramé ci mbir moomee am na ñaari mbir yu ci daal di yees mbir mu ci njëkk yees moom mooy que ne kii di Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé ak ñi nga xam ne ñoom lañ tegandoo loxo jëmale ko ci coowal góor jigéen boobee ñoo ngi dund lu métti lu tar lool ci biir kaso ba ci Rëbës si li ni mel kii di Pape Cheikh Diallo ñoo ko denc ci chambre 42 waaye moom ak Djiby Dramé ak yeneen góor jigéen ñi lu méttee métti la ñuy daal di dund ci biir kaso bi ndax fépp fu ñu génn ci kaso bi yeneen prisonniers yi dañ leen di yuuxu di leen wax ay góor jigéen ngeen waaye tamit yeneen prisonniers yi dañ leen di daw comme ni ñuy dawee dëmm ndax ñoom tamit am nañuy xibaar yu leen di firndeel que ne góor jigéen yooyee dañ doon jël feebaru sida bi nga xam ne moom lañ daal di amee di ko doon wàll yeneen góor yàlla de manière volontaire li ni mel nag moom moo sabab actuellement fu ñooñu daal di génn ci prison bi ñu leen di yuuxoo waaye tamit ñaareelu mbir mu daal di yees ci mbir moomee moom mooy que ne waa brigade de recherche bu Kër Massar dañuy yeesal seeni enquête daal di koy jëmale ci jëm spécifiquement kii di Pape Cheikh Diallo ndax kookee di Pape Cheikh Diallo ñoo ko njëkk daal di dëkk ci coowal góor jigéen ci réewu Sénégal ci atum 2019 te si li ni mel Pape Cheikh Diallo ci wàllu boppam moom moo demoon ba ci biir division spéciale bu cybercriminalité daal di fay porter plainte jëmale ko woon ci jëmm kii di Cheikh Diop te si li ni mel kii di Pape Cheikh Diallo ne lu sababoon mu déposé woon plainte boobee moom mooy que ne kii di Cheikh Diop dafa yore ay images ak ay vidéo yoo xam ne yaramu neen la ci daal di amee ba noppi di ko doon menacé que ne dina ko daal di tas ci réseaux sociaux yi si li ni mel nag waa division spéciale bu cybercriminalité ginnaaw bañ convoqué woon kookee di Cheikh Diop ci wàllu boppam moo leen xamaloon que ne moom ak Pape Cheikh Diallo yépp ay góor jigéen lañ te ñoom ñaar tamit dañuy daal di génn waaye tamit xamaloon na leen que ne moom dañ koo daal di wàll jàngoro sida te ku ko daal di wàll du kenn ku dul Pape Cheikh Diallo te ne kookee di Pape Cheikh Diallo ginnaaw ba mu amalee woon li ni mel ba noppi ngir bañoon mu daal di éclater deal bi da koo promettre woon que ne dina ko daal di jëlal akub appartement ba noppi di ko yoreel bépp besoin ci réewu Sénégal te ne li ni mel moom moo sababoon mu noppi woon bañoon na daal di boole kookee di Pape Cheikh Diallo waaye nag ne ginnaaw ba mu demee ba ci cappaandaw ga la daal di xam que ne kookee di Pape Cheikh Diallo nangu wuta daal di dëggal li nga xam ne moom la ko diggoon te ne li ni mel moom moo sababoon mu tàmbale woon di ko menacé di ko woon ay vidéo ak ay images yi nga xam ne da cee daal di def yaramu neen ba noppi daal di koy wax que ne dina ko daal di tas ci réseaux sociaux yi si li ni mel nag waa division spéciale bu cybercriminalité dañoo téewoon kookee di Cheikh Diop daal di koy placé en garde à vue waaye après quelques jours dañ ko mujjoon a bàyyi mu dem daal di ñibbi si li ni mel nag waa brigade de recherche bu Kër Massar ibbiwaat nañ ci ay enquête ngir daal di gën a leeral mbir moomee te li ni mel tamit mën naa daal di sababaat ñu jëlaat beneen mandat de dépôt daal di koy tegaat ci jëmm kii di Pape Cheikh Diallo ndax bu leeree que ne li ni mel moom moo ko daal di amal jëmale ko woon ci jëmm Cheikh Diop te moom mooy jël VIH sida daal di ko koy wàll de manière gratuite li ni mel mun naa sababaat ñu jëlaat beneen mandat de dépôt daal di koy tegaat ci jëmmam daal di ibbiwaat beneen dossier bu bokkut ak dossier bi nga xam ne moom lañ ko daal di tegee loxo actuellement ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.